Bamba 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 Fall Bamba Fall Bamba Fall Bamba Fall Bamba Fall Bamba Fall muy social xëy na gars yi ay école midi la ñuy gis ay penc ñu muy tuddee mais Bamba Fall man fan laa ko gisee dafay am ay kilifa seen bët day fees day lax rangoñ ñu dugg dem seeti ko bureau mu génn ñoo ñëpp seen rangoñ feet mais dinañ dem école midi suñu ay rakk ñu fa nekk suñu ay rakk yu nekk école midi mais du ñu ragal ñu ko wax ay nit ñoo xam dañu découragé woon si dañu découragé woon si àdduna xalaatuñu woon duñu mës a ñëwaat Bamba Fall jël leen di leen fay salaire ay xale yu découragé si àdduna kan moo sañee taxaw fii woo yëkkati loxo wax ne amul koñ boo xam ne amul doom bu kuñ fa jël muy liggéey ci Bamba Fall kan moo mën a yëkkati loxo wax ko waaw léegi nag ñooñu dinañ jël ay samba boy ay maaci picc di leen dëkkale xoolal chaise bi incha allah Bamba Fall def siy toog par force. tey maa ngi ñaan waa Médina parce que mairie du benn nit conseil municipal la mairie Médina 76 élus la war a am mais boo bëggee xam ñan ñoo war a toogal Médina jéemal nga xool liste yëpp boo xoolee liste yi di nga xam ban qualité conseil municipal nga nar a am bu leen yem ci tête de liste bi de bu leen yem ci tête de liste yi ubbi leen liste yi ngeen xool. dama ni ku bëgg Médina da nga fiy yenn wala nga fi fanaan Médina ku amul jot weekend ba weekend mënu koo yor li Médina soxla weekend ba weekend mënu koo yor man mënoon naa nekk candidat maire de Dakar de j'ai fait 12 ans d'adjoint au maire de Dakar tey je suis le premier adjoint au maire de Dakar saa yu maire Dakar nekkul Sénégal maay nekk maire Dakar maay assuré intérim bi kan ci candidat yi ku ma gën a mën a nekk maire Dakar wante dama ne Médina ma gënal lépp te Médina mënu ma ko booleeg dara kon boog ku bëgg Médina da ngay ñemee bàyyi la nga yor yëpp. man nag dama bëgg pour ñi xamul li conseil municipal ma wax leen ko bi ñu amee lu mat juróom-benni ministre ak ñetti DG ñu déglu leen li may wax bu baax bi ñu amee lu mat juróom-benni ministre ak ñetti DG ak ay conseillers à la présidence sur 66 élus ñoom 8 lañ ci amoon 8 lañ amoon sur 66 élus ñoom 8 lañ ci amoon te boobu ñu ngi am ministre yu dul jeex tey Seydou ma koy rendre hommage ndax jàmbaar la te am na lu mu fi def Seydou Gueye ma koy rendre hommage bu baax a baax di ko wax ni grand tu n'as pas démérité da nga am discipline de parti mais sagu Médina nga ndax doo wax ju ñaaw ma ni ñoom bi ñuy occupé lu mat 7 ministères fii dem élection amuñu 20%. 8 élus sur 66 la ñu am te 8 élus yi balaa mandat bi jeex genn wàll gi quitté nañ leen tey sunu liste ña APR investiroon ñoom Awa Yombe Ndiaye ñoom Matal lii ñoom ñëpp sunu liste la ñu nekk. ma leen di gërëm di leen remercier ndax xam nañu fi liggéey bi ne tey nag ministre yooyu nekkatuñu fi doole jooju ñu amoon sax amatuñu ko. ndax le 23 dina gis lu mu musul a gis Médina nag boo gisee ma bëgg leen man dama naw ku diiñ dama ni Médina moo neex a xëccoo tey Médina neex naa xëccoo tey xam ngeen lu tax jamono yi Ahmed Diène fii la ñu nekkoon maa nekkoon secrétaire élu bi ak ndem si yàlla Pape Samandir yàlla na ko yàlla yërëm jamono jooju tali Médina yi xamoon ngeen na mu meloon day laaj bilan na ko déglu li may wax jamono ji ñuy jël mairie bi tali Médina yi xamoon nañ ni mu meloon jamono ji ñuy jël mairie bi xam ngeen ni lamp yu weex yi amu fi woon lamp yi newu fi woon jamono ji ñuy jël mairie bi
ASC 250 000 la ñu amoon yóbbu ko 500 000 jamono ji ñuy jël mairie bi école yi mel ñu nii ñu mel tey jamono ji ñuy jël mairie bi pékhém Médina defaruñ ko ba mën ko tuddee Cheikh Ahmadou Bamba jamono ji ñuy jël mairie bi ku feebar daanañu la faj tey la ñuy def ay prise en charge médicale ba 500 000 ji la yóbbu ci hôpitaux yi ngay faju te bàkkoo wuñu ko wane wuñu ko bu ñu lay jox prise en charge bi sax doom a gis bureau courrier moo la koy jox jamono ji ñuy jël mairie bi ku amoon bac doo am ku la dimbali tey ku am bac ñu wutale université fayal la pour boo tekkee jëriñ Médina di bilan la bëgg a dégg di bilan la bëgg a dégg dama ni bu dee nit la bu dee booy Médina la bu dee école Médine la jàngee xam na ni école Médine bi ñuy jël mairie bi mel woon nii école Médine fa guy ga nekkoon fa ndox ma daan taa ci biir fa suuf sa nekkoon xam ngeen ni tey ay ci ay pavé ngay jaar terrain basket ne fa terrain football bi ay pexeem bloqué ko ngay jaar fu la neex terrain football bi ñu def gazon synthétique ñëpp xam nañu ne ay pexeem moo ko bloqué parce que am nañu kayit yëpp waaye dañoo ni bi mu pavé mbedd mi taal lamp yi jàkkaarloo école yi ba ku ne sañ fee jaar dafa gagné élection yi kon terrain bi jàkkaarloo bureau de vote yi bu ko ñin ñi gisee dootuñ ñu voteel moo tax mu complot état bi bloqué ko ci moom la jaar wax day leer di bilan rek la bëgg a dégg bilan la bëgg a gis nee ko mois de décembre bii bu ñu fi yàlla bàyyee dinañu inaugurer ci rue 41 le centre socio-culturel et éducatif bi nga xam ni dinañ ko tuddee Alaaji Assane Yadd neel benn ci mois de décembre bii tabax nañu kër docteur boo xam ni ci rue 39 fa douche ba nekkoon def nañ fa centre de gériatrie muy faj mag ñi gratuitement dama ni ci mois de décembre boobu déglu leen ma rek bilan la bëgg a dégg may leen ma wax ko may leen ko rek ci mois de décembre boobu foofu jàkkaarloo kër sërëm yi ci 39 nee ko ci suuf njole bi nekkoon polyclinique ci retraité jël nañu ko pour muy xool jigéenu wérul yi gratuitement ma ni ko ci mois de décembre boobu bu ñëwee rue 9 dina fa fekk village des tout petits bu bees mois de décembre boobu rue 9 boobu dina am daara alxuraan am préscolaire ci kaw am siège kusum gratuitement dama ni mois de décembre boobu tamit bu ñëwee Gibraltar dinañ ko inaugurer école bu bees tax bu kenn musul jàngee mois de décembre boobu bu ñëwee Gibraltar dinañ ko inaugurer parce que Gibraltar amatul mbedd mu am suuf moo tax bu ñëwee dinañ ko inaugurer 6 places publiques ba inaugurer ko place Amadou Sam Wagne ma ni mois de décembre boobu dinañ ko inaugurer 7 jours kër Serigne Touba dama ni ñu fàttali ko ni ko balaa loolu loolu mooy li ñu nar a def li ñu def ba pare nag ñu fàttali ko ne artère Médina yu mag yëpp pavé nañ ko Médina sans sable tey boo demee Centenaire pavé nañu allées yi boo demee Blaise Diagne pavé nañu allées yi nga ñëw rue 6 pavé nañu allées yi nga dem rue 11 pavé nañu allées yi nga dem rue 25 pavé nañu allées yi nga dem rue 23 pavé nañu allées yi nga dem rue 21 pavé nañu allées yi nga dem Jàkka Laayeen pavé nañu allées yi boo ñëwee jàkka cëriñ pavé nañu penc jàkka ji ba pavé kër yi ko wër nga ñëw sanca ba ñu pavé penc mi yëpp dama ni la tey rue 37 ñu ngi koy pavé rue 39 ñu ngi koy pavé école Médine tey Alassane Ndiaye Alou ñu ngi koy réhabilité école Mour Diop ñu ngi koy réhabilité Mamour Diakhaté bi mu jàngee defar nañu ko ak chinois yi Mbaye Diagne Diegay defar nañu ko ak chinois yi tali Médina yi defar nañu tali Médina yëpp ba mu des ñeent xam nga yan ñeent moo des rue 2 rue 17 bi diggante 6 bi ak 4 bi rue 33 diggante 20 ak 22 ak gannaaw église de Gibraltar
mbeddu Médina yëpp lu mat 122 rues yëpp reprendre nañu goudron bi da ngay laaj bilan ngi noonu lampe Médina yi ñu taal lépp li fi desoon tey li fi desoon mooy bu tawee ñu dégloo rek man soxlawuma liste bu ñu may jox xam naa li ma liggéey ma ni li fi desoon te yoruñu ko woon mooy bu daan taa ndox yi dana mbedd yi dana taa léeg-léeg boucher bi génn comme que nag yoruñu ko ñu dem liggéey ak waa ONAS wutal ñu projet boo xam ne ëpp na 4 milliards xam naa Laasana Gagne Sakho moo nekkoon directeur bi bam ñu jàppalee dañ ko fexeel dàq ko ndax ku jàppale Médina ñu dàq la ma koy gërëm di ko sant di xam ni dañ koy rendre hommage ñun waa Médina tey tali Médina yi ñuy gas omelette nag boo ko bëggee foog nga toj nen tali Médina yi muñ leen ko xam nga lu tax tali bi defaroon naa ko wante projet bi ñu ko jox bu paree da koy defaraat ndax tiwo yi fi nekkoon tiwo ciment la woon ñu naan ko fibre ciment ndax Médina tiwo ciment yi mooy 65% PVC yi di 35% léegi ñu bëgg ko def 100% fépp foo xam ne tiwo la woon nekkoon tiwo 200 dañ koy def tiwo 600 ndax biñ koy def tiwo 200 xalaatuñu woon immeuble yi comme ay immeuble la tiwo yi fi nekkoon dañ koy def ñetti yoon bu ko gën a mag wante ci seen ñàkk xam-xam bi nawet bi ñëwee fekk ñoom ñuy gas di liggéey ñu foog ni mairie bi la commencé naan na maire bi wax yàq na mbedd yi ma koy wax ni seen patron Macky Sall moo yor ONAS yor assainissement moo jox entreprise bi marché entreprise bi ko Macky Sall jox moo ko gas bu ñu amee lu ñu wax nañu wax ak Macky Sall